asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax xam ngeen ne ñu ngi dëkkmal benn xew-xew bu mag di tabaski ñu seetlu ne tabaski bi nag bu ñëwee borom kër yu bëri dañuy ànd ak fitna loolu moo waraloon nag seen chaîne bi di Partage TV fas yéene ànd ak yéen wàcc ci askan bi def jàngat laaj leen seen xalaat ana ñoom lan lañ yaakaar ne moom moo waral fitna boobu nga xam ne moom la borom kër yi di am. moom xanaa moom bëgg àdduna la ak di. toppandoo ñoo dul sa morom. peut-être dañuy bëgg a satisfaire seen famille def luñ mënul def ak fi jamono bi tolloog yooyu loolu rek laa ko mën a teb parce que tabaski moom je pense que ni ku ci nekk da nga war a def farata rek bàyyi farata bi mooy xar bi li ci des yëpp ay kii la quoi li ci des yëpp amul sens je pense que ni ku ci def li nga xam si ni mooy farata bi leb li nga xam si ni mën nga ko fay boo tëddee nelaw doo sonn. moom rek ndax yenn saa yi nga gis jigéen ñi en général. si xeeti wujjee yu bëri mooy waral ñu koy def daal ndax da ngeen nekk nit suñu borom dénk ko moom man daal man a def information la ko war yow nag suñu borom dénkul la xëy na peut-être loolu ngay xool ci moom en général mooy waral yenn kii nag léegi nag loolu day tourné seen borom kër yi di leen teg fitna ak yooyu moo waral góor ñu bëri tabas bu ñëwee ñu dugg ci lu mënut ak di jël daal jàmm wala ñuy leb loo xam ne maanaam su jàllee di nga am difficulté daal. waaw tabaski de moom man wax dëgg yàlla mosuma cee yanu benn problème boo xam ne nii bu ma ëpp doole la. ndax tabaski moom boo fekkee da ngaa xam ne jaamu yàlla diisul lu la ko yàlla tegee mooy na mu gën a oyofe noo ko mane loolu moo gën fi mu toll nii bu fekkee da ngay defal yàlla te bëgg tuyaaba da ngay def la nga man yàlla fay la lu bëri waaye boo defee loo xam ne mënoo doo ci am tuyaaba. tabaski gi man ni ma ko gisee borom kër bu ne nga def loo man waaye li ma ciy seetlu léeg-léeg tabaski dinaa ñëw. am borom kër yu def engagement boo xam ne si même buñ demee bay añ sax li ñuy añ du neex ndax dañuy xam ne tabaski bi jàll na bor yi topp leen. dégg nga defuñu ko ñu bëri bokk defuñu ko ngir digal yàlla yi ak ni ko yàlla si moom bëgg ndax tabaski du farata sunna la. am na ñoo xam ne jëfewuñ ko ngir jëfe ndigalul yàlla dañu def la leen neex ndax yàlla ni mu leen ko sante méttiwul ndax dane xar mu góor soo ko amul bu jigéen boo ko amul bëy soo ko amul kenn tegul te du la teree am tuyaaba boo amee sa ñaari kilo yàpp baax na boo amee sa ginaar baax na loo def daal te nga xam ne oyof na ci yow amoo ci benn problème danga yàlla dala ci bindal tuyaaba waaye boo defee loo mënul doo ci am tuyaaba jaamu yàlla ci boppam moo disul. waaw du forcément boo ko mënee la nga wax rek ñu te pour que réewu ak wanewu ak nii laa mel nangam mooy dugal waaw te ñu koy def en général ñu bëri ñu ngi fas bu def waaye mënuñu ko. def loo mën soo tëddee nelaw rek parce que ak fi réew mu toll année bii moom ñëpp xam na ni crise mondiale la. ak feebar bi laal na ñëpp laal na liggéey yëpp xaalis amut ku ci yàlla xéewale nga am sa xar nga yam te def li nga mën soo tëddee nelaw. ba tabaski nag bon niñ ko gisee man ni ma comprendre parce que dañuy am na xar mi sax am na intervalle bu muy am rek soo ko amee xar mi war naa mën a tabaski mais alors que li ma gis analyse bi ma gis am na ñoo xam si xar mu rëy xaram téeméeri junni wala 1 million la ñuy jël ngir ko maanaam xar mi ñu wane ko nit ñëpp di ko gis am na ñoo xam xar mi nañ ko wane ci mbedd yi bañ gis ko. waaw xam nga loolu ça pose problème te dañ koy def rek ngir jaamu yàlla. waaw loolu de moom xanaa ñu gën leen cee yee bu baax a baax ndax damaa yaakaar loolu moom ñàkk a yeewu la rek ñàkk a yeewu daal laa ko teg man waaye boo ci yeewoo daal nga xam ni la ko yàlla sant seen borom kër yi itam dañoo war di waxtaan ak seen njaboot di leen xamal lan mooy tabaski ak lan la ci yàlla santaane ak lan moo taxoon mu def ko. waaw jigéen ñi ci boppam nit ki day jàppale borom këram parce que am na loo xam ne si boo poussé sa borom kër ba mu def ko te munu ko yaa ngi ko indi lor. te kër ñëpp danoo war a àndandoo xàccandoo dóorandoo donc boo xamee ne sa borom kër lii at na ko yow yaa ko war a sàngu sutura sax su indi woon sax maanaam aw bëy te amul tabaski bëy woowa yow tiitaroo ko xam ne fi jamono toll la xam ne sa borom kër lu ne yéene na ko ci yow xëy na ab amam moo tollut foofu man noonu laa ko gis. mbokk yi kon ñoo ko gisandoo lii la leen Partage TV andiloon tey xam naa ñu doon jox rendez-vous ci incha allah.